salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu Tamsir nuyu naa la sama waa ji bon c'est vrai que la dernière fois bi may mujj ci Facebook bi j'avais dit que c'est fini pour les lives et j'avais juré que dootu ñëwaat bon il y a eu ay peut-être borom xam-xam yu ma contacté ay kilifa. Bon, on a un peu discuté. Wax nañu li diine wax tamit peut-être sarax yi ñu war a def ak wala yàlla wax bon yàgg na nag bon anyway je voulais plus revenir quoi même après bi ñu ma contacté ak yooyu bon di leen remercier ñoom ñëpp mais kii yu tay bi nii benn aaya alxuraan benn aaya moo tax ma war a def live bu tay bi benn aaya alxuraan boo xam ni bon peut-être annoncé wu ma sax ne damay def live et pourtant il y a combien plus de 50 personnes déjà donc ça veut dire que même bu fekkee am na ñaari nit yu ñuy déglu je pense que dafa bu ñu waxul rek dafay am problème quoi mooy surtout al-Araf verset 164 65 mooy limata yuzuna qawman lillahi mukhliquhum aw mu'azibuhum azaban shadida mooy li yàlla ne qaalu ma'ziratan ila rabbikum la'allahum yattaqun waaw ma'ziratan ila rabbikum la'allahum yattaqun dañu war a wax pour dégager suñu responsabilité auprès d'Allah lu indi live bi mooy je suis vraiment dépassé par méchanceté sénégalais yi quoi Oustaz Oumar Sall jabaram moo réer quoi nit yi nekk fi mais di ko ñaanal ñaan yu bon ay gisagoo dara bon loolu nit ñi mën a nekk seen problème malgré lépp lu mën a nekk seen problème waaye est-ce que ku nekk li ngay reprocher sa morom tax na sa morom génn ci diine bi lu noo maadal li nekk seen problème donc sa benn mbokk jullit moo nekk ci problème jabaram moo kii mais gisagoo dara wax yu ñaaw moo tax mënuma muñ il fallait ma wax li ma xalaat quoi ku ko jël baax na ku ko jëlul ñu wax nañ li ñu xalaat quoi xam nga nit ki lu mu dee bu nekkee alxuraan yàlla moo tànn ñi mu dugal alxuraan seen dënn Jésus Christ wax na ko Isa alayhi salaam lan la wax disciple yi Paraclitos dina ñëw ak loo xam ne dina nekk ak yéen forever pour l'éternité la doon wax alxuraan bi parce que cette fois ci yàlla ci dënn yi la koy denc ay koo xam ni chaque fois waxam mooy yàlla nee na yonent bi nee na yàlla nee na yonent bi nee na nit la matul peut-être yenn saa yi mu wax lu neexul ñenn yi mais li gën a bëri nañ ko teg ci balance bi ban moo ëpp benn yoon bu la nit ki di la may benn chaque fois mu lay may lu baax léegi benn jour mayu la quoi wala mu may la far affaire mu lay may jën chaque fois mu lay may jën ba benn jour mu may la jën mais fekk jën bi dafa nëb après yow mu empoisonné la wala mu créé la ay feebar après yow da ngay fàtte yoon yi mu la doon may jën da nga koy teg ci balance lépp islam affaire balance la wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan nous sommes la umma du juste milieu donc nu mu mënta demee chaque fois yàlla nee na yonent bi nee na lay wax
ah ñun moment yi ñuy xam ne ñoo ngi fii di wax ay waxi Messi contre kii xam nga ay di wax waxi caaxaan di wax yu ñu wóorul di dugg chaque fois li gën a bëri ci waxam mooy yàlla wax na rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mais anyway ñun niñ koy comprendre mooy ñëpp fa jaar anyway Sénégal moom nekk na dëkk boo xam ne almaxtum jaar na ci fii li ko Senghor tëj kaso ñëpp seetaan benn instant ba après bi mu génnee àdduna fii ko Sidi Lamine Niass bi mu ñëwee di wax fii affaire Cheikhu Chérif ñëpp au contre rasulullah sallallahu alayhi wa sallam 1400 ans plus tard ba léegi ñi ñaa koy wax lu ñaaw ah sëñ Touba jamonoom ay ah kooku sant Diop la je sais pas ah ñooñu ñëpp jaar nañ ci nit yu baax yëpp anyway jaar dafa mel loolu mooy sunna àdduna bi ah fen mooy am doole dëgg moom mooy nekk comme kii ñëpp di contre dëgg wala whatever ak problème bi lu mu mënta nekk bëgguma sax dugg ci problème mu ahlu sunna contre tasawuf affaire yooyu xam nga léegi sénégalais yi nañu yeewu quoi ci benn mbir 3 groupes ñoo fi am wala 4 groupes je dirais ci biir jullit yi sax seen biir y a beaucoup de ay tarixa c'est vrai xam nga mais li ci gën a kii mooy gën a fës mooy yaa waa tasawuf ak waa ahlu sunna ay nit la nag ñoo fa nekk tout le temps day am ñu xër am ay extrémistes mais ci biir internet bi ñoo ngi guerre seen biir ci parce que am na ay groupes yu ma fi taxawaloon xam nga sama idée moo doon ma créé Kàngam 313 man sama idée moo doon lan tubaab bi dafa ñëw mu diviser ñu xam nga mu diviser ñu comment ñu fexe école française ñi jëkk école française mu am benn fossé entre ñi jógee ci école française ak ñi jógee ci école islamique wala école arabe yi donc ñu jógee école française ñoom ñooy intellectuels yi ñële duñ leen sax duñ leen boole ci dara ñi nga xam école arabe lañ jógee benn instant ñun bi ñuy nekk xale oustaz parce que déggul français dañ ko daan reetaan parce que déggul français dañuy yàpp oustaz prof musique bi lañ doon gën a respecté que oustaz bi da ngay amul benn mag bu lay wax ni non respecté oustaz parce que système bi noonu lañ dugaloon ci suñu subconscient yi donc ma taxal groupe Kàngam 313 ne léegi pour au moins mu am une barrière sympathique entre une barrière de communication mu am communication entre ñaari écoles yooyu parce que loolu moo mën defar Sénégal mooy ñi nga xam ne ils sont issus de l'école France ñu toog autour au moins ñuy échanger kii bu waxee par exemple li mu jëlee parce que tubaab bi moomul xam-xam yi ñu jógee ci école française lépp yàlla moo ko moom yàlla moo ko jox nit wax naa leen ko chaque fois yàlla bu waxee iqra allazi allama bil qalami allama l'insana ma lam ya'lam bu ko waxee sahaaba yi la wax dem leen fépp fu yàlla wàcce xam-xam ngeen dem fa ngeen jëli ko 50 ans plus tard c'était l'âge d'or de l'islam ñu raw ci adduna bi à tous les niveaux parce que les sahaba avaient compris bu njëkk bi iqra bismi rabbika allazi xalaq pour rasulullah la allazi allama bil qalami allama l'insana pour deuxième pour génération tabi'in yi la loolu moo tax Aïcha radiyallahu anha mënuñu ko woon marié mu nekk mag comme ñoom Umu Salama il fallait parce que moom il fallait mu nekk pont entre la génération première génération bi nga xam ni ñoom seen rôle mooy ñoom Omar Ben Khattab ñoom Aboubacar ak Omar Ali génération ba ñoom Talha ak ñoom Zubayr ñoom seen rôle moo doon répandre l'islam par le sabre deuxième génération tabi'in yi ñoom ñoo waroon maintenant génération xam-xam bi ñooy appliquer aaya boobu ma leen wax donc Aïcha il fallait ñu marié ko bien que ñu ñaa ngi wax way rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko traité de pédophile wax yu ñaaw yu nekk mais il fallait que Aïcha mën a nekk bridge entre ñaari génération yi parce que xadisu biir néeg yi moom moo ko mën a génne moom moo mën a moom mooy 4e ci ordre ñoom Abu Hurayra mooy Aïcha mooy 4e donc pour rek nit ñi comprendre que dafa war a am communication entre fépp fu xam-xam nekk ñoom ils l'avaient compris et ils l'ont appliqué colonisation bi ñëwee ñoom ils ont eu des orientalistes ñu yónni leen ñu xam avant ñuy jëm a coloniser Sénégal xam nañ la mentalité du musulman xam nañ ko ils le maîtrisent donc bi ñu ñëwee loolu la ñu appliqué créer ñu ay pas créer mais encourager ay xilaafa pour nous diviser lépp pour diviser jullit yi ah ñëw donc il faut que ñi jóge université Cheikh Anta Diop toog ak ñi jóge Al Azhar toog ak ñi jóge Makka ñi jàngee université Médine ñu toog autour d'une table xam-xam bi ñu teg ko table bi ñu xool nu ñu koy adapté par rapport ak suñu vision du monde après par rapport ak suñu environnement par rapport ak ñun sénégalais yi noonu la ñu yàlla créé suñu DNA tout loolu lañ ci mën a nañu mën développer mais nan la mën a nekkee bu fekkee ni chaque fois yàlla haine yàlla méchanceté bu ñu leen di informer sax yenn saay ci li gën a garaaw mooy force yu nekk démb am na poste yu ma posté par rapport ak yenn gars yi nga xam ni jot nañu diil ak ñoom Obama
may leen mais faites attention accusé ma leen ci dara mais dama ni faites attention après bi gars yi di kii may leen mission accomplie parce que au moins di ngeen bàyyi xel ci ñoom coon ñaaw ak ñooy di ngeen bàyyi xel ci ñoom quoi ñëpp ñi nga xam ne jege nañu ay lobby noonu laa xeexe woon ay yaana maar bi ñuy jege lobby yi ñëpp taxaw di ma saaga ku nekk naan dama soxor ak et tout après vous avez vu li ma waxoon moo am te ngeen seen bët ma ne journal rappé gars yi naan gars yi Matar lan la mën a créer les gars yi nangam expliqué gisu leen après xumaan ci bopp nee la $100,000 la leen George Soros jox ñu ñëw pare ay ñoom coon ñaa ñëw nañu tey situation boo xam ne ñoom seen business la seen business personnel moo ko ay kon ñëw nañu nax sénégalais yi nax adduna bi ñëw gëmloo leen ni ñoom dañu jàppale dañu Lightning Africa dem leen ngeen xool Vlad TV interview Akon dem leen ngeen xool ko ci Vlad TV di ngeen comprendre que mais gars yi ay businessman la am nañ ci droit nag am nañ ci droit kenn waxu leen bu ñu def business am nañ ci droit mais quand même gars yi ay business la loolu sax lu may dugg ni maa ngi dugg beneen tangente justement mais juste pour ngeen comprendre que fu problème bi nekk du nit ñi ñu am problème suñu biir ñun jullit yi quoi xam nga parce que y a d'autres force yooyu nag may wax force yooyu may wax mooy ce qui se cache dans la lumière imagine tey bu nekkee ñoom ñoo kidnappé doomu jabaru Oustaz Oumar Sall parce que ñoo ngi foofu biir Sénégal buñ ko kidnappé yéen a ngi xalaat musiba bi bu fekk imagine ñu def ko yàlla na yàlla def rek fekk dafa réer quoi réer bu kii mais imagine fekk ñoom ñoo kii ñu fekk comme temps yi rey yi ñu gis Sénégal yàlla nañ ci yàlla musal loolu amoon par exemple est-ce que yéen a ngi xalaat après ni ñuy accuser l'autre camp lan mooy ñëwaat même scénario même li amoon ci Sifin ak Jamal xam nga mooy Zubair ak Talha ak Zubair ak Aïcha bi ñuy xeex ak Ali nu xawaarij yi defoon ba jaxase jullit yi même stratégie Iblis du changer stratégie moom la gars yi nar a defaat donc instant bi jullit dañoo nar a booloo c'est une opportunité une bonne opportunité pour ñëpp nekk benn jàppale Oustaz Oumar Sall pour mu retrouver sa femme nañu dañ si jàpp mu retrouver jabaram te ma je lance un appel au xalif tuuti naa ci nag xam nga je reconnais que tuuti naa ci trop mais xalif général des Mourides xalif général des Tidiane xalif généraux yi dañ leen lancer un appel ngir yàlla bu ñu mënee joxe même bu dee fatwa wala dara ñu jàppale Oustaz Oumar Sall mu retrouver sa femme loolu moo ñu war ñun ñëpp en tant que jullit loolu mooy jubale jullit moom du ko mës a fàtteeti bu nit ñi defee loolu guerre yi nga xam Iblis moo koy indi yenn extrémistes yi ci ñaari côté ñoo koy indi loolu bés bu ñu ko defee wallahi dootuñu fi amati ay problème suñu biir dinañ xam ne débat bi mënul ñàkk ku nekk mën na xëy loolu mooy adduna bi yàlla moo ne wàcc leen sur terre ennemis les uns des autres mënul ñàkk loolu la yàlla décret la Iblis ak Adama ak Awa dafa ni wàcc leen sur terre ennemis les uns des autres gis nañ ñoom Talha ak Zubair ñoom Ali sahaaba yi seen biir ñu am guerre seen biir donc loolu la ay test la dañ fi ñëw pour ñu tester ñu Xudayfa ibn al-Yamani lan la wax bunt bi day exploser bu exploser fitna bi day dugg mën a kenn dootu ko arrêté ba Imam al-Mahdi ñoom ak ñooñu bi ñuy ñëw donc c'est normal parfois xëccoo am mais devant l'essentiel mooy ñu xam ne ñun ñëpp benn lañu ay jullit lañu quoi xam nga ñu xam ñan ñooy ennemis yi tamit mooy ñooñu nekk biir Sénégal di rajaxe réew mi nekk si télé yi ci rajo yi di rajaxe réew mi et qui se cache derrière dans la lumière xam nga ay sociétés secrètes yu nekk biir Sénégal ñooñu ñooy le grand problème ñoom ñooy tirer les ficelles mais il faut ñu arrêter méchanceté bi parfois damay gis par exemple imagine gars yi ni ñuy généraliser quoi ñun parfois je dis pas xaw ma def nañu réfléchir xaw ma c'est quoi notre problème même Macky Sall dem maa ngi koy wax dem ci Facebook bi yàlla nee na haine bi ngeen am pour benn peuple bu mu leen pousser à être injuste parfois même Macky Sall dañ koy traiter de manière injuste moom nee na gars yi mënul jëli li tangente la quoi parce que mënul jëli waa Chine yi gars yi nekk Chine mais ñëpp a commencé président bi commencé wax bu mais analyser leen pourquoi même américains yi canadiens yi ñëpp am problème pour jëli seen kii parce que gars yi bu ñu ñëwee nu ñu leen di gérer dañu nangu pour sauver 5 personnes sénégalais yëpp dee bu ñu ñëwee par exemple beneen affaire policiers yi ñëw ay policiers ñëw kër benn gars yi ne policiers yëpp la quoi commencé naan police di généraliser mais pourquoi ñun chaque fois ñuy chercher nous cherchons pas à analyser situation yi mais le mal quoi le mal chaque fois le mal te bu ñu leen waxee vrai mal bi lan la ngeen nit ki dafa soxor wala dafa jaloux mais pourquoi loolu tant que loolu changé wul wallahi dëkk bi du ñu dem fenn nous sommes trop divisés en ce moment ay division ethnique ay gars yi indi affaire neddo ko bandum ay xawma lan Macky Sall mboo xam tukul ñan ñoo nekk ci ginnaaw ngeen foog ñun dañoo mës a am problème yooyu ñu pare loolu affaire tarixa fii
ñu pare loolu ahlu sunna contre le mais division yooyu yëpp dafa war a jeex benn instant ñu concentré wu ci lii dovel développer ce pays là ci loolu la ñu war a concentré wu pour revenir encore une fois Oustaz Oumar Sall yàlla nee na yonent bi nee na lañ ko fi xamee bu fekkee ne nit tamit ñun suñu biir d'accorduñu ci benn affaire mais nañu débattre nañu wootante ay débat mënuñu on ne sont pas forcés de ànd mais nit ki bu waxee dara woo ko télé wala fenn ñu toog ñu ne ok Oustaz Oumar Sall lu tax nga wax li nga wax foo ko teg la mooy sa dalil keneen bu waxee ñu ne ko lan mooy dalilam foo ko teg lan mooy say preuve quoi la ñuy say preuve bien que concept dalil yenn saa yi du ma ko sax bëgg utiliser parce que am na ñoo xam ne ñoom dañu gën concentré wu ci affaire dalil parfois moom la ñuy def comme arme de guerre pour abattre les autres te dama jàng lu bëri quoi ci affaire groupe WhatsApp yi quoi ba gis fan la problème bi nekk exactement xam nga mooy extrémisme bi parfois y a beaucoup de que ça soit ahlu sunna wal jamaa que ça soit soufisme am na ñu équilibré mais y a des extrémistes aussi quoi te chaque fois ñoom ñooy envenimer affaire yi ah ay sëñ Sidi Mokhtar bi mu fiy génn àdduna benn extrémiste benn élément bu ndaw mooy taxaw mais wax lu ñaaw sëñ Sidi Mokhtar ba nar fa indi guerre boo xam ni mais yoonu ñeneen ñu nekku ci ah il faut que ces gens là soient contrôlés aussi quoi il faut ñu contrôler parce que ñooy tas réew mi ñooy jaxase jullit yi ñooy jaxase sénégalais yi xam nga te sénégalais yi sax laay wax parce que moo ci gën a affaire bi du affaire jullit kese mais affaire doomu aadama la dimension humaine bi la ñu war a xool xam nga Sénégal dafa soxla athée yi chrétiens yi musulmans yi ñëpp képp kuy sénégalais dañ la soxla instant bi pour que Sénégal mën a génn ci galère bi loolu mooy wax ji mais il faut que haine bi la ñu teg ko fële il faut que ñu xam ñan ñooy les vrais ennemis ñu identifier leen te au moins xam même bu nekkee ni bu fekkee ni mënuñu leen génne parce que yàlla wane na ko liste hypocrite yi nekkoon ci biir sahaaba yi c'était une liste secrète yàlla moo ko def exprès mais moo tax day wax yaa ayyuhal lazina amanu mais bu waxee yaa ayyuhal lazina amanu moo ngi waxaale hypocrite yi te pourtant ñun au vous les croyants la ñuy gis n'est-ce pas yéen aji ñi ngëm bu waxee yaa ayyuhal mu'minin tamit mais ñun loolu lañ koy traduire mais yàlla moo ngi ñuy won ni xoolal mu'min yi ak bu waxee yaa ayyuhal mu'minin ak yaa ayyuhal amanu du benn ñaar yi du benn mu ñuy won ni mais ñooñ ci groupe bi la ñu bokk bàyyi leen ci biir mais l'essentiel bu ñu nekk leader loolu rek moo ci am solo liste secrète la Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu liste secrète lañ ko jox xam nga Omar bin Khattab bi ñu digg àjjana dafa ñëw laaj Xudayfa est-ce que man bokkuma ci xoolal ma te digg nañ ko àjjana mais lan lañ ci war a jël comme leçon mooy ok nous devons être inclusifs à tous les niveaux politiques et tout mais malheureusement leadership bi mënuñu bàyyi hypocrite di ko gérer mënuñu bàyyi ñi bokk ci ay sociétés secrètes di ko gérer parce que ñoom mën na am ñoom ñooy kidnapper tey doomu sénégalais yi pour terminer benn affaire laa leen di wax parce que tamit beneen côté bi y a beaucoup de sacrifices yu gars yi def topp ay shayatin ak ay jinne yi lan lañ leen di def loo jinne yi dañu taxaw ne way ok ñoo ko tey xam nañu ça n'a rien à voir demal nga lekk nga saw par exemple nga naan règle kii jigéen par exemple ñu naan loola ko taxaw fële di la kaañoo di la ree xam nañu ça n'a rien à voir pouvoir bële boo ko bëggee am lekkal kaña bu ñu jaxasee ak golo ak kii plané loola nga dugg ci loolu wala andil kii albinos andil ma bopp lépp lu lay dugal safara loolu lañ lay def loo maintenant yow ngay doomu aadama yàlla créé la ne woo malaaka yi ñoom ñëpp wax ma la malaaka yëpp la woo ak iblis ci seen biir iblis a ngi seen biir seen chef ñoom seen maître seen roi iblis moo ngi ci biir yàlla mu ne damay créer benn xalif benn vicaire pour la planète Terre mais kon maa ngi koy wax ci Facebook xaw ma ndax ñu bëri comprendre nañu poste bi ma teg foofu c'est juste pour dire que mais tu es appelé à diriger cette planète Terre bi yaay chef yow yaay diriger yow être humain bi yow lañ jox intelligence bu mag bi yow lañ jox doole bi mais maintenant ngay abaissé wu wàcce sa bopp piédestal bi la tegoon trône bi la yàlla teg ngay noonu mu ne yàlla ne malaaka lépp sujootal leen aadama mu ne allama aadama asmaa kulla par ay non moo leen ëpp yéen seen prétention yéen malaaka yi ak iblis que yéen a gën a méritant aadama wax leen ma turu affaire yi tur yi ay tur xamuñu tur yi ba aadama wax leen donc yéen ñëpp ne yàlla malaaka yëpp gën a nangu n'est-ce pas ñu teg la ci kaw yow ngay ñëw di wàcce sa bopp gars di topp ay jinne quoi léegi yow jinne yi nga jëleen tegaat leen ci place bi nga xam ne yow yaa ko moom mooy nga toog fii ci aduna bi ñoom ñuy diriger quoi
ñoom ñooy diriger ñoom ñooy kii parce que ci moom ngay dem bu la góombalaale benn damay toog fi Sénégal ma kóol gars yi waaye mais dama am benn problème sama bopp mais koo waxal mooy la bay am naa benn sëriñ fële de kaay ma boole ak sama sëriñ bi yow de cat boo la dal yow lii nangam ñun même bi ñuy rap siw wallahi bi ñuy rap tax siw ñëpp xam rap mësuñu dem ci ay sëriñ mësuñu dem man bokk personnellement dem ci ay gain affaire yooyu non dañuy ñëw lan la da ngay julli temps yi ñun comme li Iba di wax tout le temps rek boo demee ci jumaa ji nga wax Matar ak Iba nga wax ñu dara paa yi ñoo lay créer parce que chaque matin fajar ñoo ngi ci jumaa ji di jull di ko kiyanteeg ni ñu ko daan woowee ñun suñu jargon mooy ñàkkanteeg paa yi ah donc yow yàlla may na toutes les armes boo tegoo yoon soxla woo ay sorciers yooyu nag mën na am tamit ñoo nekk ci kidnapping yii di am biir Sénégal ñoom la sax parce que da ngay gis ay bopp yu ñu dagg léegi ay tànk bu ñu dagg fële ay liir bu ñu sacrifié ay bàmmeel yu ñu ubbi affaire yooyu loolu yëpp jinne yi ñoo leen koy def loolu te képp ku ko def da ngaa ñàkk fayda parce que yow dañ ne yaa sut jinne bi yow nga yow ñàkkal sa bopp fayda ci kanamu jinne yi kon yow amoo fulla amoo fayda nit ko xamul sa bopp nga que en tant qu'être humain xamoo sa bopp xamoo fu ñu la teg xamoo yow jéemoo sa xool ni yow yi ci xeetu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nga bokk donc daal pour revenir daal la message bi may lancé mooy gars yi ñun ñëpp nañ jàpp ci fexe dimbali Oustaz Oumar Sall mu retrouver jabaram quoi xam nga nañ ko kii parce que loolu bu si ñëpp jàppee wallahi dina jubale Sénégalais yi dina nekk benn geste boo xam moom du ko mës a fàtte kenn du ko mës a fàtte mais les haineux là nañ dem jàngi ignorants yi nañ dem ñu jàngi ñu bàyyi seen message haine boobu ñuy ak méchanceté bu ñuy kii tout le temps quoi yooyu maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di jégalu rek bu nekkee am na lu ma fi wax lu neexul nit yi maa ngi jégalu defar moo ñu tax a jóg defar bi nag ay test la àndal hasiba naas an yutraqu an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun dafay ànd ak ay test day ànd ak ay jooy day ànd ak lu nekk parce que noonu la demee ñëpp ñoo si jaar ñu mag sut ñu jaar nañ ci xol bu metti da ciy ànd tëdd guddi doon nelaw daf ciy ànd xam nga mais bu ñu demee ba comprendre ko après du ñu amati problème quoi donc maa ngi leen di remercier ñëpp jërëjëf.